أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين بكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñi delu sa yeen suñu bindub al akhdari tay mu nek suñu bindub juroom ben fukkel ak juroom ñaar ñun ci and ak seen bokk talib Cheikh Amar ñang ten ñaan ngeen continuer di abonné ak di partager borom téré bi ne wal masbuq ki ñu raw in adraka ma al imam bu amé ci iliman aqall min rak'atin lu gëna neew rak'a ki dafa ñew ci jakka ji di julli ci kabbar and ak iliman bim ñewé fekk na iliman rak'a bu mujju ba fasuna ruku' na ca ba siggi kon ku kabbarati rek amu rak'a ci iliman mu ne kon ki nga xamne ni dañu ko raw mu ñew am lu gëna neew rak'a ci iliman xeyna taay bu mujju ba la fekk wala sujudé la fekk koku fa la yasjudu ma'ahu du sujud and ak iliman la qabliyan du sujud and ak mom qabla salam wala ba'diyan du sujud and ak mom ba'da salam parce que duhul mamum haqiqi donte sax li waral iliman di sujud qabla salam wala li waral iliman di sujud ba'da salam bimi am fekk nako mom kabbar na ba pare and ak iliman du tax mu sujud and ak iliman qabla salam du tax mu sujud ba'da salam bu fayé ba pare parce que amul ci iliman rak'a mom duñ ko compter mamum bo xamne mamum haqiqi la mune fa in sajama'ahu bu fekke nak dafa sujud and ak iliman ta amul ci mom rak'a batala salatuhu jullem yaquna wa in adraka rak'atan kamilatan bu fekke ne waji nak ki ñu raw amna rak'a bu mat seuk ci iliman amna ruku' bu mu fekke comme ci misal rak'a bu mujju ba bi mu ñewé fekk na iliman ruku'agul mu kabbar iliman seug ruku' mu ruku' and ak mom siggi kon amna rak'a bu mujju ba aw akthara wala mu am lu ëpp ben rak'a ci iliman comme amna ñaari rak'a wala ñett waye amna lu wara fay bu wa sajada ma'ahu al-qabliyya day sujud and ak iliman sujud qabla salam wa akhara al-ba'diyya mu yexe sujud ba'da salam hatta yutimma salatahu bam matale jullem bu matale jullem fa yasjudu ba'da salam mu sujud ba'da salam bobu nga xamne moko waron and ak iliman sa ka mamu yu bu sen iliman di sujud ba'da salam dañu sujud and ak mom comme yow am nga ben rak'a ci iliman rek mamum haqiqi nga buy sujud qabla salam da nga wara and ak mom bu fekke ba'da salam nak da nga warona and ak mom waye li tax mëno and ak mom moy ba'da salam balang ko def da nga selmal pare tay selmal go ndax amna lo wara motali bo motale lol ba pare da ngay sujud ba'da salam bobu la waron ci iliman mune fa in sajada ma'a al-imam 'amidan bu fekke ne ba'da salam bi daf ko sujud and ak iliman ta fekk mom moko tay batalat salatuhu jullem yaquna wa in kana sahiyan bu fekke na dafa joom nak sajada ba'da salam day sujud ba'da salam rek ba'da salam bako waron ca iliman bi mom lay sujudat bu ko defé kon mbokk yi fofu la ñëw ak yeen wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh